Yangi melni kuñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bi da'watihi wastanna bi sunnatihi wa iqtada bihi wa bihim ila yawmiddin radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqad laaqu kulla mararatin harra liyasila dinillahi ila kulli buqatin wa arwah mushahidu badaran wa khaybara ba'daha wa yawmu hunayn wa dima'u tushabbibu akrim bi qawmin rasulillahi si'atuhum ila takaram ahwa wa shi'u salaamun alaykum halatal qurbi wal bu'di salaamun bihi tasdadu rabitatal wuddi salaamun alaykum kayfa halukum ba'di wa hal indakum min al-law'ati bayna ma indi salaamun sallimun la luxubu fihi wa la ta'sim min hibbi ibrahima samiyu sindidi ikhwati wa ahbabi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki àdduna mbokki Afrique mbokki Sénégal mbokki internet ak képp kuy seetaan suñu émission juma waxtaanu juma ñi koy waxtaanee fii ci Nouvelle Vision 313 ànd seeg suñu xarit suñu soppe Seydi Souleymane ak képp koo xam ne nga ànd ak ñun si émission bi ak képp kuy dégg suñu kàddu ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm di yéene ñëpp jàmm mboolem jullit ñi yal na yàlla sotti yërmande ak mbëggeelam si ñoom. maa ngi ñaanal di ziyaara mboolem suñu kilifa diine yi soo limee da ngay juum waaye ñoom ñëpp rek yal na yàlla gën leen di dëgëral gën leen di dooleel gën leen di kattanal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu jàmm mën a am fii nag ñi xam ne ñoom la. tey nag suñu waxtaanu ajuma dafay tabbi ci benn góor gu màgg benn góor gu kawe benn góor gu am gis-gis koo xam ne dafay yóbbu der bu ñuul fu kawe yóbbu xam-xam fu kawe yóbbu dina islam fu kawe yóbbu xidmatu rasulillahi fu kawe yóbbu mbëggeel ci nit Muhammad fu kawe waaye mu tracé ba fi jàngale ba fi ay mbiram dara demut kooku nag mooy Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmadou Bamba. bu ñu ko waxee duutut koo xam ne reniyu ani taarif la koo xam ne doy na walis ngay wax ne mooy diw doomi diw daal doomi diw loolu daanaka da ngay sonal nit ñi. kayfa yasiru fil adhani shay'un isaqtaadi naaharu ila dalilu nan laay wëree ci ab xel nan laay doyee nit ñi bu demee ba bëccëg soxla woo lamp xam ne bëccëg soxla wutee lamp de waaw olof mooy lu ne fàng kenn du ko jeex kooku nag waxtaan ci moom ma ne mooy waxtaanee xam-xam moo tax tey suñu mawduu tey maa ko tuddee suñu mawduu tey maa ko tuddee turaasu ilmiya mooy nono xam-xam yi ndax mag ñi ñooy wiraas muhammadiyuuna te yenentel Muhammad moo wax ne al ulamaau warasatu anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoo doon yenent yi kenn du leen doon ci alal ju bëri yenent yi kenn du leen doon ci dërëm yenent yi kenn du leen doon ci mën a sànce waaye yaa ngi leen di doon ci xam-xam ak njub képp ku jàpp ci xam-xam boobu ak njub boobu dégg nga jàpp nga cër bu mat sëkk cër boo xam ne dafa matale tey nag kii war a waxtaanee mu jàppoon cër bu mag ci mbëggeelam ci yenentel Muhammad alayhi salaam ñëw nañ ci waxtu gàmmu ñëw nañ ci waxtu Seydina Muhammad ndax moom lépp la ko jaay jox ko Seydina Muhammad am na benn waykat bu doon wax ne ilaa ahmada bamba taariki naasi fa saara bi dalika sayyidan naasi mu ne ilaa ahmada bamba loolu yaakaar naa ma jaxate kala moo ko woyoon ilaa ahmada bamba maa ngi nii sànni wëy jëm si ahmada bamba taariki naasi ki bàyyi nit ñëpp xam nga ku jëm yàlla ku jëm ci yàlla da ngay bàyyi windee bi taariki naasi ki bàyyi nit ñi wala nga ne taariki naasi ki bàyyi fàtte taariki naasi ki bàyyi nit ñi fa asbaha bi zalika mu mujj ginnaaw loolu nag sayyidan naasi sangu ñëpp ban na nit ñi jublu yàlla mujj nekk sangu mboolem kuy nit loolu la Seydi ma jaxate kala wax ci moom nag waxtu wi muy waxtum doon na wax ne hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan doona suxtin henda sor saara may guré ji gannaaw bu mu ko amee ci yenentel Muhammad alayhi salaam la ñëw ne gars yi jaamu yàlla yi hamdi wa shukri yi sama cant ak sama ndokkeel
li kulli man bihi soara ci képp koo xam ne dox na ànd ak man ci yoon wi waaye ci lépp lu ma doxoon ndax moom ba may génn dafa waxoon benn appel na asiru ma al abraari hiina asiru wa zanal idda bi anni hunaka asiru man maa ngi dox ànd ak yonent li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam samay noonu yooyu yaakaar na ñoom daal topp fekk topp ma leen maa ngi topp yonent li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu doxee damay dox bu waxee ma wax bu gisee ma jëf man kooku laa topp lu mu ma ko wax loolu lay def noonu nag yaakaar ne ñoom la topp moo tax mu ne nag cant googu nag duna den dégg nga lahu riddan ak am ngërmande duna suxtin mu ne amul benn mer lépp lu ma gaa yi def meru ma ci gis nga Ahmad Bamba ne na lépp lu ko noonu def ci tukki mi meru ci amul ci benn problème déggal na leen duna suxtin xenda sor saara meru ma ci kenn ma ne loolu message la ci képp koo xam ne yaa ngi woote xoo sëriñ bi képp koo xam ne yaa ngi oote ca mbëggeel ci Seydi Ahmad Bamba mu ne lépp lu ko noonu def moom jéggal na leen loolu nag dalay fàttalil benn bés yenente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem na Taifa ndax Seydi Ahmad Bamba du kenn lu dul ndono yenente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ci loolu la jàngale ndax mbëggeel la moo ko cuub ba mujj nekk di yenente la Muhammad ci jëf ak ci wax yenente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés jot na mu dem ci dëkki maamam yi fan la Taifa ay nijaayam lañ dem ci ñoom ngir làqu ci ñoom ànd ak ne làqu ci kenn ku ci yàlla waaye nag nit ki u jaaxale sa bët xonq attan ngay dem sa kër nijaay mu dem ba mu demee lan la gaa yi def dañ koo booleeg jigéen ñi ak dof ñi ak xaj yi ñu koy dóor di ko matt di ko gajji yonent li Muhammad di làquhu bam yàgg Seydi Hadji Malick Sy borom xam-xam ba Seydi Hadji Malick Sy borom pilim ba Seydi Hadji Malick Sy ki nga xam ne tagg na yonent li Muhammad ci côté bu nekk mu ne laaxaa mina sufaha maa la abuhu bihi saaqa damu wa saalal xadami li saaqa admahu wa saalal damu lil xadami mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lam daj si ñi nga xam ne dañuy yembe di mooy ko amul xel ndax jëmmu ji am yonent li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangu képp ku yàlla bind lu weex ak lu ñuul waaye sangu malaaka yi waaye sangu asamaan ak suuf waaye sangu àdduna ak alaxira yow amoo benn xalaat ci moom nurut jam ko ay xeer nurut boole ko xaj ak jigéen ak dof waaye dëgg-dëgg yow yaa gën a dof xaj yi yaa gën a dof sax ñi dof loolu dof rek moo koy def Seydi Hadji Malick mu ne li mu fa daj foofu du ma ko wax nit mu ne saaxa at mawu dañuy toj tànk ba wa saalat damulil xadimi deret ji di walwali ba ci suufu tànkam mu ne loolu la yonent li Muhammad daj foofu waaye Seydi Ahmad Bamba mi nga xam ne mooy suñu temu tey lan la daj ci noonu ya lu métti dafa ñëw mu ne gërëm naa ndax yàlla mooy ki nga jëf maa faalal jalil iswo jamil yàlla mooy ki baax lu mu def gërëm naa ko jaamu yàlla nag bu yeggee maqaama boobu dootoo gis ñaaw bu beekoo ci mbindeef yi dootoo gis lu métti lu la naqari lu beekoo ci mbindeef yi da ngay gis ni alfaalun faalun lima yuridu wallah ki nga xam ne lu mu namm lu mu bëgg mooy am kooku mooy yàlla lu mu def gërëm nga loolu bu boolee nit mu ñëw agressé nangu sa alal nga ne yàllaa ko def bu jëlee nit mu ñëw dóor la mbéj la nga ne yàllaa ko def lu mën a xew maa daqa minu aw jàlla lu tuuti mbaa lu rëy nga ne allah ndax boobu sa bët yi gisatul sa nopp yi déggatul sa xel ni mënta yëg mënta bëgg loolu yonent Muhammad waaye lépp lu yàlla jëf rek neew neex na loolu tolluwaay la ci yendal martabatul awliya ci doyeb ci wàllu yàlla yi waaye xam nga bu taxatoon loolu yonent yàlla Muhammad wax na ne man xalada aaliman laqiya allahu saaliman képp ku roy benn borom xam-xam sëñ Tuubaa ñooy la bokk ëllëg yamal qiyaam boo dajee suñu borom da nga mucc waaye yonent yàlla Muhammad wax na ne man aada liya waliyan faqad aadantuhu bil harbi képp ku noonu benn wëllu yàlla man dékku naa la xale léegi-léegi nag wëllu yàlla dana wax kàddu goo xam ne doo ko mën a dégg moo tax Seydi Bamba Ahmad Bamba wax na la benn wax bu gàtt kàllaamuhum ida dahaaka ya balidu fa qul kama qaalahu zaki abdul wadudu kàllaamul awliyaahi lastu afhamu li annani ana wa hum humu mu ne waxi góor yàlla yi boo demee ba mën a koy dégg amoo comprendre mën a dégg waxi góor yàlla yi na nga wax li abdul wadud waxoon Abdou Dul moo waxoon ne man de waxi góor yàlla yi amal garab déggoo ndax man ñoom ñooy ñoom man waaye ñoom ñooy ñoom kii nga xam ne mooy Seydi Ahmad Bamba doon la wax ci benn woye mu ne baana li kulli man lahul wilaya bi anni lil xaarixil baraay aaya baana leer naa nañ ñi li kulli man lahul wilaya képp ko am cër si yàlla da nga xam ne bi anni man Sëñ Tuubaa lil xaarixil baraay aaya yàlla mi bindi asamaan bind suuf kémtaan laa ci kémtaan suñu borom bi kémtaan la ndax moo waral bu bés bii jëwee adduna yëpp di ko màggal ci nit ñi ak jinni yi ndax ñoom yàlla tàggate leen nit tàggate leen jinne ñu leen di xidmaal li nga gis ak li nga mënta gis loolu lan moo ko war mbëggeelam ak xidmaam ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag da ko def ndax wax nañu ne allamani rahmanu fi safinati
bi annani xadimu sil madinati lépp cër bu yonentel Muhammad lépp cër bu Seydi Ahmad Bamba am tegal sa baaram lan moo ko may bëggal yonentel Muhammad la point tegal sa baaram lu ko may mooy xidma buntu yonentel Muhammad moo ko may moo tax nañ bàyyi fokk ñu dellu saat jàngale mag ñi topp mag ñi duut ay yuuxu topp mag ñi duut ay dof doflu topp mag ñi duut ay maanaam xaacu yoonu loolu mayul la ko yoonu murid est-ce que yi taw dafay ñëw fi yoonu murid est-ce que indil ko fi est-ce que rek ak Bamba baax yooyu indil fi yoon bi yoonu mooy jub yoonu mooy sell yoonu mooy tegu ci yoon wa tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw bi hadiyatin tuuba taxe ñeel na dégg nga tuuba taxe ñeel na wala bu la neexee tuuba taxe ñeel na wala ngeen tuuba gi si boppam sax li abdin jaam la boo xam ne moo ko moom murid da ngay nekk murid te sëñ tuuba waxoon na lu doy waar si murid mu ne idil muridu laa yuridu abadan illa rida rahmanu haysu ma qasada mu ne murid mooy ko xam ne laa yurid loolu nag ñu ngi firi émission bi day jeex al muridu huwa laa yuridu mu ne lu li yàlla gërëm rek loolu war a gërëm kooku nag moom Tuubaa li muridun sadiqin murid bu dëggu dégg nga waaye nag ñaari mbir mooy nekk sa jaase xubbu ak xidma mbëggeel addiya ak xidma soo nekkee muridun sadiqan bi hubbin aw bi xidmatin aw bi hadiyaatin mooy nekk sa jaase fokk nga nekk hadiyakat ndax mooy feneen la bëgg nga sëriñ bi bëggeel rek kenn ci wax bëgg naa rek doyut waaye di xidma ci lépp loo xam ne jot na lu ci mel ni Touba ca kanam gis ngeen liggéey bi may def xidmaa ngoo waaye timit beneen bi mooy ngay sonnoo ci mbaax di sonnoo ci njub teg ta tànk fegoo sëriñ bi tegoon muy Seydi Ahmad Bamba radiyallahu anhu moo tax mu ne daawtu rabbi wa du'aa'i yujibu kawni abdan qadiman habibu mu ne daawtu rabbi man sëñ Touba maa ñaan sama borom wa du'aa'i yujibu te man sama ñaan dañ koy nangu xam nga wax ji kun kii ñaan xam na kan lay ñaan daawtu rabbi wa du'aa'i yujibu ñaan naa sama borom te man sëñ Touba samay ñaan dañ koy nangu kaw nii abdallahi man jaamu yàlla laa leer na ñëpp yàlla lay jaamu du ma jaamu kenn ku di yàlla waaye xadimal habib may bëkk néegu soppe bi yonente la Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii ay mbindam la lii moo ko wax lu mu am ci àdduna may gi lu mu rëy lii moo ko may moo tax moo wax ne wa ashhadu lii yawma bi kaw nii abdaka xadimuhu indal jamii jundaka ma ne maa ngi seeral yàlla ne ko man jaamam laa yàlla maa ngi koy seedeel ne ko man jaamam laa waaye maa ngay xamal ñëpp ne man soldaar laa si soldaar yonentel Muhammad sallallahu alayhi wasallam man soldaar laa si soldaar yonentel Muhammad sallallahu alayhi wasallam dama koy xilmal dama koy liggéeyal mu waxaat ne habli yaa rabbi bi jaayihi azimi kawni lahu huna wa fi xaddi xaddimu yow yàlla man lay ñaan nga may ma ci barke bi yonentel Muhammad sallallahu alayhi wasallam kawni huna tey ma nekk fii àdduna di ko liggéeyal waxadan ëllëg yawmal qiyaama mooy liggéeyal maanaam tey ci àdduna ma may liggéeyal yonentel Muhammad ëllëg yawmal qiyaama may liggéeyal yonentel Muhammad gis nga ñaan gi ñaan gu rëy gii ko am gis-gis bu rëy moo ko man Sëriñ Tuubaa nee na yàlla may ma nekk bëgg na yonentel Muhammad tey ci àdduna ëllëg alaaxira ma nekk bëgg na yonentel Muhammad lii ko kawee gis-gis rek moo ko mën a wax moo tax moo ne habli kawni faaniyan fiika bihi abdu xadiman sarmadan ka sahbihi yow yàlla maa ngi lay ñaan Sëriñ Tuubaa yi ñaan yàlla may ma jeex ci yow ma jeex takk ca mbëggeel bu jëm ci yow abdan xadiman ma nekk jaam pour yow waaye xadiman ma nekk bëkk néeg ka sahbihi mel ni sahaba ya ñoom Abubakar ñoom Ousmane ñoom Omar ibn Khattab ñoom Seydina Ali fañ tegoon seen tànk may ma man yàlla man Sëriñ Tuubaa ma teg fa sama tànk ndax ñoom duñ ma gën a gore wax naa sànq ba may tàmbali jotaay bi ma ne rahimallahu ashaba rasulillah yenn yàlla gërëm soppe yonente Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqad laaqu ñoom ñoo daj ñoo jànkuwanteet kulla maraatin xarra lépp lu wex lépp lu naqadi lépp lu tàng ñoom ñoo ko dékkuwanteet humu shahidu badar ñoom ñoo fa ne woon xam nga ne ay noon yoo xam ne ay junne yow ñetti téeméer nga am ak fukk ñett si ay saaba ñu ngi war a jàkkaarloog junne yooyu xam nga ne lii kay bu amee ndimbalu yàlla moo feeñ kam min fi'atin qalila xalabat fi'atun kathira bi isnillahi wallahu ma sabirin moo tax Sëriñ Tuubaa ne yow yàlla ma ngi lay ñaan fa sahaba ya tegoon ñoom Umar ibn Khattab ka amsaalihi Seydina Abubakar Sadiq ka amsaalihi Seydina Usman ibn Affan ka amsaalihi Seydina Ali ibn Abi Talib mayom ma teg sama tànk foofu si xidmaal ak mbëggeel bu jëm ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wasallam aqulu mu wax beneen wax boo xam ne mu ne damay wax ji ngir sant yàlla ndax yàlla moo wax ne fa ama bi ni'mati rabbika fa hadith yàlla moo ne sa xiwal borom bi waxtaanee ko kon Sëriñ Tuubaa lu ñuy wax lii yëpp sant xiwal gu yàlla may la lan la wax alhamdulillahi alladi qad kaana lii suma bi xidmati nabi jaada lii
sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma nekk xam nga dégg nga wax bi yàllaa ma nekk man Sëñ Tuubaa ndax yàlla moo wax ci hadiisul qudsi man kaana lillaahi kaana laahu lahu ku nekkal yàlla ma nekkal la yàlla moo ne ku ma nekk ma nekkal la ku ma nekk ma nekkal la Sufyaan kii ñu ne man kaana lillaahi kaana allaahu ku nekkal yàlla da ngay far nekk di yàlla doo ko yàlla du la nekk de da ngay far nekk di yàlla Sëñ Tuubaa nee na alhamdulillahi alladi qad kaana lii maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma nekk suma bi xidmatu nabi jaada lii yàlla nag may ma may xidmaal yentil Muhammad ci mayam ga loolu la ma may mu ne xidmatu afdul baraya nasaban wa xulqan wa mansiban wa xasaba xidmaal ki nga xam ne mooy gën ci mbindeef yentil Muhammad alayhi salaam waaye mu ne loolu mooy suma cër loolu mooy suma askan loolu doy na ma man daal lii doy na ma ma askanoo ni ma yow Sëñ Tuubaa yaay xaadimu rasulullah te loolu àdduna yëpp nangu nañ ne moom mooy xaadimu rasulullah moo tax mu ne dégg nga fa faraxani akramu tafriman bi duumi dégg nga ya duumu bi anni xillun wa hibbun wa xaddimu mu ne yàlla daf maa teraanga boo xam ne teraanga du ko féetee kaw mukk lan la yow Sëñ Tuubaa mu ne bi anni xillun man may soppe may xarit yonente la Muhammad wa hibbun may soppe yonente la Muhammad wa xadimun may bëgg néew yonente la Muhammad moo tax mu waxaat ne raditu xaman jaadali bi kaw nii habdan xadimu xayral kaw nii yàlla sant naa ko même mi nga xam ne moo ma may encore dafa ma nekk jaamam waaye ma dafa ma nekk bëgg néegu yonente la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku nag ñu baax ñi ñëpp tagg nañ ko Mawlana Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima Niass doon na wax ci wax bu am solo doon na wax tudd Seydi Serigne Touba ci téere mu njëkk boobu lan la waxoon waxaat xaala fi hada al majali amjadu qadimu taha malikiyu ahmadu fa laysa yuksabu sawaadul jismi balaadul fata wa suul fahmi Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass mooy wax ku ne moom képp ku baax rek tagg na la képp ku baax rek teg na baaroom wax ca mbaax kun gis nga li Mawlana Cheikh Ibrahima wax mu ne qad qaala fi hada al majal li may wax nii man Cheikh Ibrahima Niass am na ku ko waxoon xaddimu taaxaa ku ñëwaat ci tamit mooy xaddimu taaxaa nangul na ko nag moom bëgg néegu yonente la Muhammad la Malik yu Ahmadu mooy Ahmad Bamba lan la waxoon dafa waxoon ne fa laysa yuksabu sawaadul jismi balaadul fata usul fami nekk gi ma nekk dégg nga der bu ñuul nekk ci réewam ajam léem loo xam ne duñ arab buñ tee mukk yow arab bi nga ne sama téere yi doo ko liir ndax suma xel mën a xat yi moo tax déedéet yër ko rek waxtu boo yëree sama téere yi da nga gis loo xam ne dëgg-dëgg yàlla mooy maye te yàlla moo wax ci la mu yonentil Muhammad laa fadala li arabi wala li ajami wala li aswada wala li ahmara ila bi taqwa ngëneel nekkul ci weex gi ak ñuul gi ngëneel nekkul ci arab ak ajam ngëneel mu ngi ci taqwa muy ragal yàlla loolu la yàlla mayoon Seydi Ahmad Bamba radiyallahu anhu Baye Niass benn bés wax na ci benn leetar boo xam ne doon na ci yaxal asakaay gerte te loolu tem bu yaatu la dafa waxoon ne yaa saa'ilan anni hal maali qad zaka kerte fa habbu gerte lan yu zaka madhabu malikin nañ lu annasin haka dalilan fafham waxtabisi ba mu demee bi indi référence wax na wa mithluhu Muhammadu Bambiyu alimu ti biladi wa waliyu wa mithluhu li may wax nii di ko seede wax na ko Muhammadu Bambiyu Muhammad Ahmed Bamba Muhammadu Bambiyu wuyu moo demee noonu Muhammadu Bambiyu Ahmed Bamba li may wax man Cheikh Ibrahima waxoon na ko alimu ti biladi mooy borom xam-xamu réew mii di Sénégal wali mooy waliyu bi loolu bàyyi ko wax ñun li bàyyi bind rek loolu lañ wax li borom xam-xam yi di saxal loolu lañ wax loolu bàyyi ko wax waaye teg ca pour ma wax na la tudd na foofu Seydi Ahmed Bamba nga xam ne moom moo suñu temu tey mu ne wa misluhu alhaaji abdullahi mursidu kula qaafilin wallahi man nasaa buldaana an kulli bida mufarraqan mumassahan fada mada wa huwa mudafiqu muharrari nusus fi kulli ma cheyin umumun wa xusus fa innahu harara wa saala jamaatan wa lihijaazi hamala li asalanna ahlu hijaazi ulama an hukmihi tahammuman li yalama ma hukmu ilahi fi mutqinan fa haaza fihi hujjatan tayquna hasbuka dal awra'i fi lhukmi hasbuka dal alimu kulli ilmi loolu mooy li nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim wax ci dégg nga seede ci Seydi Ahmed Bamba fekk Seydi Ahmed Bamba waxoon na benn bés ci benn téeréem bu ñu tuddee Masaliku Jinaan
téere bu siiw la dafa waxoon ne fa laysa yujabu sawaadul jismi balaa safahatul fataa'i wa suul fahmi moo tax bàyyi ba mu ñëwee di wax waxam boobu daf ko wax ci xatt boo xam ne mu ne maanaam bi sensé wut ko moo tax mu ne li may wax nii am na ko waxoon wax la mu waxoon waaye bàyyi daf ko tëggee ci beneen tëggin waaye maanaam benn la bàyyi dafa wax ne fa laysa yuksabu sawaadul jismi balaadatul fataa'i wa suul fahmi Seydi Ahmad Bamba waxaat ne fa laysa yujabu sawaadul jismi safahatul fataa'i wa suul fahmi ñaari phrase yi ku jàng arab xam na ne baadi duñ benn waaye maanaam bi benn lañ loolu rek moo li ma taxaw jóg mooy bàyyi seedeel na ne Seydi Ahmad Bamba xam-xam moo ko ñoroon waaye mbëggeel bu jëm si Yonent Muhammad moo ko ñoroon xidmaal Yonent Muhammad moo ko ñoroon Sénégal moo ko ñoroon Afrique moo ko ñoroon waaye adduna bi yëpp moo ko ñoroon ndax moom service la bu jëm ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag buñ demee ba jamono yàqu nga gis koo xam ne yéen a bokk benn sëriñ bi ngeen bëgg muy Ahmad Bamba mënul leen juboo jamono yàqu nga gis koo xam ne yéen a bokk benn sëriñ mi Ahmad Bamba seen dégg-dégg mënta ànd ngeen di xeexante di noonoante waaye na ngeen delluwaat xam ne yéen a bokk kenn ku ngeen bëgg na ngeen delluwaat ngeen xam ne yéen ñëpp kenn ki ngeen di dimbali damay wax toujours ne xëccoo melentaan bi yëpp si pax mi la jëm xëccoo melentaan bi yëpp ci pax mi la jëm nañ xam ne ñoom ñëpp dégg nga maam dañu war a liggéeyal Seydi Ahmad Bamba moo waral tey adduna yëpp ñu ngi waxoo benn wax màggal gi waaye darsu lañu war a jàngale lu waral màggal ak ki nga xam ne lañu moom moo am lu màggali bañ koy màggale lan la jëf ci boobaa ñun ñu mën tey teg suñu tànk dafay reelu nag benn affaire bu doy waar soo waxee ñu ne mag ñi mu mel ni mag ñi dañuy jeex waaye yàlla mayam du jeex li yàlla doon may démb ba tey ku góorgóorlu jaar ma ngi jaaroon rek da nga koy am ku góorgóorlu ci ut xam-xam ku góorgóorlu ci njub ku góorgóorlu ci mbaax ku góorgóorlu ci fexee jubóog sa borom li yàlla doon maye ba léegi jógat fii moo tax benn waxkat moo ko wax Seydi Ahmad Bamba fii lay tëjee nag sama darsu bi dafa waxoon benn wax boo xam ne da ko jëmale ci mbooleem ndaw ñi rawatina xale yi mu ne kun kaatiman li durri wal busaatanal qasdan wa taalu jiila yaa mutaallimi laa tuksiri shakwa wa kun mutajallidan hatta tadunu naas annaka mun'imu fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawaa bal rabbuna abdan saburan yulhimu daawim ala darsi al-ulumi mutali'an yaa wayha timsi li tawaa yatajamjamu laa tastaqil birrizqi إذ رب الورى متكفل رزق الذي يتعلم واخشى الإله لدينه متحافظا إذ لا ينال علم عاص مهرم نائل الكوائب والغواني واعتزل إذ تدنو منها من ردها لا تسلمي لا تستري الدنيا بأخرى يا فتى من باع النور بالدجى فسيندم ما wax leen tuuti ci loolu dafa ne kun kaatiman li durri nekkal koo xam ne da ngay nëbb say lor wal bon sa say nattu yi lu xew rek loo am la métti rek nga wax sëñ Tuubaa ne loolu déedéet kun kaatiman li durri wal bon sa tanal da nga am xasdan sa bëgg-bëgg tanal da nga am xasdan li nga jublu sa caaku teef yëpp da nga ko jot boo nekkee kaatiman li durri wal bon sa wa taalul jiila da nga kawe say maas yaa mutaallimi yow ki bëgg a sàkku xam-xam te naw nga defal li ma wax man Seydi Ahmad Bamba maa ko wax xam naa la tax ma wax ko laa tuksiri shakwa ngeen la ma ngi lay ñaan bul bëri jàmbat tey nag loolu rek moo ne ci àdduna bi da ngay gis borom xam-xam boo xam ne daa fanaan na wér doo bët set bu ne ko sawa ba ne dëkk bi doxul bu doxul ñoom ñoo tey dox ñoom ndax dëkk bi moom kenn du xam du doxee wala doxul ndax doxul jàmbat ci kanam yàlla te su fi yaa ngi ñoom jàmbat duñ ko utiliser seen diggante ak seen borom moo tax Ahmad Bamba ne laa tuksiri shakwa bul bëri jàmbat wa kun mutajallidan na nga nekk ku dëgër hatta tadunu naas annaka mun'imu ba ñu yaakaar ne xiwal gi yëpp si walay bay ko bul bëri jàmbal bul bëri di wax bul bëri nangam na nga nekk ku bëgg yàlla nekk ku jublu yàlla nekk ku sell loolu la wax fal ilmu xam-xam laa yu'ta liman yaxsha tawa koo xam ne ñi ma woo xiif du am xam-xam ku ñemewul ñàkk du am xam-xam ndax xam nga ne man talabal ola sahira layaali bi xadri kaddi tuktasabu maali man talabal ola ku bëgg xam-xam sahira layaali da nga ñàkk nelaw guddi yi bi xadri kaddi ci dëgg-dëgg farlu ak góorgóorlu tuktasabu maali si lañ mën a utee kawe léegi moo tax da ngay dégg koo xam ne day wax sama maam toog di rey nit ñi sama maam sa maam fi mu jaaroon xoolal fa mu jaaroon ci njub nga jaar fa fam jaaroon ci bëgg yonent Muhammad nga jaar fa fam jaaroon ak xam-xam nga jaar fa bi jiddin laa bi jaddin kullu mujjidin wahal jaddu bi laa jiddi bi mujjidi
mbir yi di wut sama maam bi din ci góorgóorlu la ak farlu ak ñaq fa kullu mujidin képp ko am lu baax ci góorgóorlu la ko amee waxal jaddu ndax ay maam luñ bëri bi daa jiddin te góorgóorlu xoo bi mujj di dana tax a baax déedéet taxut a baax na la yentul Muhammad jur boo góorgóorlu aw yooni mbaax di nga yow ak keneen yéene xam moo tax mbir mi laysal fata man yaqul yawma kaana abi innamal fata man yaqul ha ana za jàmbaar duut mooy ki wax sama baay jàmbaar mooy ki wax mbir yi man la moo tax bàyyi dañuy wax ci beneen bayti wal barakatu dégg nga shababi wala barakatu amri shabab wal mar'u ida ubba shay'an fa yallabuhu fi shababihi fa in faada sababu faada kullu shay'in càkku téefu ndaw yëpp mu ngi ci ba may nekk xale ba may nekk ndaw su bëggee dara na ko sàkk ba may nekk ndaw su ko ndawam passé lépp dafay bees kun tem baa ngi noonu ñàngaleem Seydi Ahmed Bamba tem baa ngi noonu ci xiir nit ñi ñu xoolaat seen bët te bàyyi wax eskay rek mbiri mu eskay mbiri mooy xool ñoom fañ tewoon seen tànk nga teg fa si njub alhamdu awlu daxwaana wa axiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci